Serigne Modou neena mi ngi tek loxo nuyo bi ci loxol Serigne Modou moy xalifa Serigne Aliou mi nga xamne moy xalifa Serigne Aliou mbolem njabot gi yep ak nak mbolem njabot gi yep kaddu yi Serigne Fallou wax leen neena kaddu yi nga xamne mom la Serigne Fallou yëkëti legi rafet na lol neena rafet na lol Serigne Modou mi ko ko xam neena te Serigne Modou mi nak kat ku ko xam xamne du juk ci lu ko ñurut xamne tankam yi du ko yëkëti mukk ci lu ko ñurut ndax xamna ne ku jotta di la waye ku xam limi def la waye nak ku xam limi def la ahmadou ni newon rek neena kon seigne ahmad mi bu fi nekkon rek ñewi fi ci sen digal te nek fi ci sen digal ñewé ko fi kon man na len fe nekkal kon man na len fe nekkal yeen ñep yeen nga fi kon day melni yeen sax yeen ñep nga fi jogu len fi waye ni nga ande ñom ñom waye ni nga ande ak ñom ñew nak yeeg na xamna liñ ci jublu serigne bi neena xamal na bopam liñ ci jublu moy wone fi suñu digënté ag moy rek wan nit ñi fi sa digënté ak moom ag lool nak yegg nañ ko bu baax neena lool nak moom yegg nako bu baax kon neena mi ngi leen di sant bu baax di sant nak mbolem njabotu Serigne Aliou Ndiaye gep ci seen taxaway ak seen yitté neena di nuyu Serigne Fallou mi moom moy moo wutu wayjuram wa nga xamne moom mo wutu wayjuram wa ci nafi lay koor gi ci nafi lay koor gi mamam te mamam am lu ci Serigne Touba Diundion mo am lu ci Serigne Touba Diundion borom sam ci jumaaji motax Serigne Boussa Iliman motax Serigne Boussa Iliman bagn ko defé imam bagn ko defé imam ñi amone bashiratu ñep ñi amone bashiratu ñep dañ na lolu Serigne Touba Diundion dañ nan li la Serigne Touba doon Diundion mo ngi tan tabbi la ci bir kon lolu yow Serigne Fallou tabbi nga ci bir Serigne Fallou kon Serigne Fallou Serigne Modou ñi lay sant bu baax baax ñi ngi lay sant bu baax ndax liñu bolé yow ndax liko bolé ak yow da bari ndax serigne abdul khadir digam ak serigne ibrahim ndjay ño bok negum nday ñepp xam nañ te lolu mom ñepp xam nañ ko xam nañ ni mu démé wal beuti ko yit nak mu jangal ko kon li len bolé bari na serigne aliou ak serigne baye serigne ndjay gëdé itam serigne aliou ak baye serigne ndjay gëdé itam Serigne Mbacke Boussa mo lo Serigne Abdou Khadir ci gëdé Serigne Mbacke Boussa mo len bolé won ak Serigne Abdou Khadir ci gëdé lolu yag na lolu ñu bari xamuñu sa dem ñu bari sax xamuñu lolu ne mu démé waay digënté bu yag waay seen digënté mom da yag lool Serigne Abdou Khadir fonkon len lool Serigne Abdou Khadir it fonkon len lool Serigne Balla Bousso Serigne Balla Bousso ma fatu sa suma sa ngeen du ci Serigne Abdou Khadir neena mi ngi fateliku sa yu ma sa yendu ci Serigne Abdou Khadir baye Serigne Ndiaye gëdé lañu wo baye Serigne Ndiaye gëdé lañu wo lolu sama karam la batay té lolu mom ci kanamam la batay mu mëna wax ak mom lool nak mu mëna wax ak baye Serigne lool nak ak Serigne moy Serigne jotaay bi kon lolu moy Serigne jotaay bi Serigne Aliou yalla defal ko tawfiix Serigne Aliou nak yalla defal ko tawfiix suñu borom jëfëndiko ci mom ciobarem suñu borom jëfëndiko ci mom ciobarem wa anal fadla bi yadillah wa anal fadla bi yadillah may fatu bis mu dem fa neena mi ngi fateliku bis mu dem fa and ak serigne boussa maram lum ma waxone tek na sama beut neena kérok lum ko waxone rek tek na ci beutam te lolou yag na lol neena boba ma nga ker serigne abdou khadir kon duñ ko fatte mukk way yeen tay mom ñi ngi len di sante te gis na it ni nga taxawo njabot gi ndax seen yitte moy sa yitte ndax seen yitte moy sa yitte fonk nga len lol nawlo nga len itam te lolou moy li am solo ndax sa kilifa mom Serigne Abdou Lahad da wax ne lo ci fek rek moy sa sens kon ku yalla defal tawfiix nga am kilifa gu meuna jaxaso ñep lolou mom tawfiix la Serigne Ahmad mi de sa so fi ñewé ndax Serigne Ahmad mi de sa yo fi ñewé ling may sérel ci mom te man ak yow ak yalla kep ay tok do soxla sax mu xam ko lolu mom newna ku meuna nek fofa ku meuna séré ci mbokam lu mel non ku meuna séré ci mbokam lu mel non lolu ñak kañaan la te lolu ngay séré ci ñom ñep kon yegg nañ ko bu baax baax dila sante bu baax jerejef neena bis mom ëppulé wuñu len ci yeen neena bu ngeen togon seen kërit neena man ngeen ko fa dundal ndax ño ci bokk yam te dana melni yeen nga fi jere ngeen def